asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëriñ bi sol ay yaay wal aadaabi Cheikh Abdoulaye Diop ibnu Cheikh Mamadou Bassir moo lay nuyu te di lay siyaare boole maag jëwriñam yi nga xamante bi ne ñoo nekk nii ci sa kanam muy mbooleem njabootu sëñ Bassirou gi taalibe yi ak jëwriñ yi ka ca jiitu mooy Cheikh Omar Diop moom Cheikh Omar Bassir mu ànd ak sëñ bi yabal ñu ànd ak sëñ Bumbu ñu fi nekkal sëñ Saliou Diop ànd ak mboolem njabootu sëñ Mouhamadou Makhtar bi yëpp ñu ngi nii toog ànd ak njabootu sëñ Saliou Diop bi loolu ma ko waxee léegi rek sëñ boobu a ngi nii toog njaboot gi yëpp xam nga leen sëriñ bi moo ñu yabal di la yeesal ak njëbbalam ak mboolem lu topp ci ginnaawam ba ci doomi soxna yi mu tàmbale ci ko soxna Oumy Kalsoom Diop ak soxna Awa Koumba Diop ak soxna Fat Diop muy doomi muy leere sëñ Omar Diop yi lenn ci ñoom ñu ngi fii toog muy sëñ Bassirou Mbaye mi ngi nii yor seen kàddu sëriñ bi sëñ Cheikh Abdoulaye Diop ibnu Cheikh Mamadou Bassir nee na liggéey bi nga xamante bi ne daf koy liggéeyal sëñ Omar te di ko jaare sa jëmm ji nga xam bi yaay wasilaam ak ñi mu àndal muy liggéey boo xamante bi ne danga koy liggéeylu jëlee ko ci ndigalul sëñ Malick mi nga xamante bi ne mooy fi jëmi sëñ Omar mu jëlee ko ci ki nga xamante bi ne mooy sëñ Mountakha Mbacké mi fi jëmi sëñ Touba sëñ Cheikh Abdou mu ne liggéey boobu daf koo ànd ak taalibe yi góor yi ak yu jigéen yi ci biir réew mi ak bitim réew njiit ya noonu ñu ko limee noonu rek la demee 3 millions yi nga xamante bi ne moom nga ko sase woon kon 3 millions yi sëriñ bi mu ne mi ngi nii di sàkku nag ci taalibe yi ci biir réew mi ak bitim réew ak mboolem dawlu bi ku yaakaar sëñ Omar wala ngay ab soppeem ñàkk gi dañ fi wéradi gi dañ fi kenn bañ a te fee faatoo àll te yàlla saa borom yàlla nee na moom sëñ Cheikh Abdou moom sëñ Modou Bassir nee na nga yàgg ci kanamam mu yàgg laa déglu di yàgg jëfe sa ndigal te nga ñaanal taalibe yépp ñu jekku addiya loolu daal moom la sëñ bi waxoon ne buñ dikkee buñ la jébalee addiya ji ñu jotal ak kàddu googu te di la dénkaat boppam moom sëñ Cheikh Abdou ak njaboot gi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ci biir réew mi ak bitim réew salaamaaleykum wa xanamakum asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf jërëjëf sëriñ Omar jërëjëf sëriñ Assane jërëjëf sëriñ Bassirou waxal sëriñ Abdou na ko jërëjëf yàlla na yàgg ànd liggéeyal sëriñ Omar ci biir ndigalu sëñ Tuba yàlla nañ àgg yàgg liggéeyal sëriñ Omar ci biir njabootu sëriñ Omar ne ko kenn du làmmiñ ak bokkal daje nag ci moom ak njaboot maa ngi koy nuyu maa ngi leen di nuyu ñëpp kenn ku ne ci doon ak sant yéen njabootu sëñ Bassirou ñu ñaan suñu borom yàggal seen jëwriñ te yàggal leen te yàggal moom yàlla jumut waaye sëriñ Assane ak sëriñ Bassirou bépp liggéey bu xew yéen da ngeen ciy dugal loola ca feet googa ak xër gañ xeroon ci seen i jëmm ñoom te yéeneente ko day feeñ ci seen doxin ci jëmm yi ak ci poos yi kon nag ne sëñ bi gis naa lii mu yónnee ngir yàlla ak sëñ doom njëgeelu sëñ Tuubaa lii mu yónnee man ak moom danañu ànd teg ko ci loxol fi nekkal sëñ Tuubaa ak leneen lu fi dikk waaye naka jekk nag mosu leen a yéexe ndigalu sëñ Tuubaa wala ndigalu sëñ Omar mosu leen a néewle mosu leen a mu ci joxe loolu yàlla yàgg da ko seetlu naa loolu ci seen doxee maag ñi ma wutu seetlu woon nañ
seen i kilifa it fi lañ bàyyi woon seen tëjooju ak itteewoo ak benn ko yàlla ko yàlla yàggal. maa ngi nuyu ñëpp kenn ku ne turam ak santam te di la wax na la nga waxal ma sëriñ bi na ko njabootu ko sëriñ bi sëriñ gépp laa sant ñun ñoom ñi kenn bari kenn ku nekk su ma koy xool damay def ne dama Cheikh Fall jox la ko jox su ma koy xool damay def ne dem ba sëriñ bi jox la ko jox kenn bari kenn bari jabaroon du wax te loolu lépp dara war na ko diggante sëriñ Bassirou ak sëriñ Assane ak xool yéen seen doxin ñi nga xamante ne sëriñ Bassirou moo leen jur ak rakam yàlla ko sa borom yàggal te yàggal ñu itam te addi ji ngeen indi ngir yàlla ak ndigal yàlla na ko sa borom ful sëriñ Tuubaa nangul ko boppam te fay te kilifa gi dañ koy yàgg ngeen yàgg topp ci gannaawam ñu it ñu nekk ba mu soob suñu borom cantuk làmmiñ ak xol daje na ci yéen daje na ci sëriñ bi ne ko jërëjëf yal na ko yàlla nangu yal na ko yàlla fay moom ak ay jawrinam ak ñu ko seexal jërëjëf بحق وجهك